Dakar Matin. ñi ngeek Mamadou Mansour Diouf moom mi ngi nekk médecin anesthésiste réanimateur ñu xàmmee ko tamit ci xeex bi nga xam ne doomu sénégalais yi nekk bitim réew ñu ngi koy xeex pour ñi nga xam ne dañoo faatu ci lii di Covid 19 bi ñu mën leen rapatrier fii ci Sénégal dëj leen ba pare suul leen ci anam yu mu gën a sellee dem nañ ci nag ba Cour suprême ginnaaw li nga xam ne moo di recours bi collectif boobu defoon Cour suprême bañal leen ko te li mu wax dafa ne amuñu li nga xam ne moo di fu ñu wéeru ci wàllu scientifique yow nga mënoon yàgg a démontrer lu ñu mel li ma lay laaj moo di tey jii décision Cour suprême boobu ban jàngat nga ci am. waaw jërëjëf Pape Alé maa ngi lay ziar di ziar suñu mbokku Sénégal yi waaw di wax ni nag gis nga décision boobu Cour suprême jël man dama ci am déception bu rëy et puis c'est scandaleux parce que dëgg naa raison yi ñu joxe mooy dañu jàpp ni dafa am ay werante maanaam li ñuy wax contentieux boo xam ne c'est pas vidé dafa am controverse entre les scientifiques mais loolu tey boo xoolee ki nga xam ne moo jël décision bi muy ministère des affaires étrangères moom moo taxaw publiquement wax ne daf ko jël sur les conseils de scientifiques, en tout cas des médecins qui sont dans le comité de gestion des épidémies au Sénégal. Je crois que une raison, nous avons une recommandation OMS. Mais si nous avons une recommandation OMS, nous avons une recommandation OMS. Mais ce qui est important, pour nous avoir une controverse entre les scientifiques, nous avons une position officiellement plusieurs fois. Donc en face, les collègues médecins yi nga xam ne ñoo nekk ci comité de gestion mais Pape Alé ba fii may wax yi mais kenn da leen a déggul loolu mooy wax ni pour nga mën a wax dafa am controverse ñooñu il aurait fallu ko ñooñu ñëw taxaw daal ni ñun ko suñu naataango yooyu nekk France nangam yooyu ñu wax réseau yooyu ñu wax ñun dàq nañ ko d'accorduñ ci parce que ñun lii ak lii le risque sanitaire bi ñuy wax fii ak fii la teg mais ba léegi nii mais loolu dafa am du moom du ñoom du seen ministère de tutelle mi ministre de la santé mais ñaar ñi dégg ñu wax ci mooy ministre des affaires étrangères ak ministre de la justice mais mais loolu tey jii ni bu Cour suprême mënee taxaw ni dafa am werante ci kii mais et quelle est la position officielle des scientifiques yi nekk foofu ci comité de gestion des épidémies ñun boobu ba léegi ñu ngi man damay taxaw mais c'est combien de fois la taxaw je les ai défiés wax naa leen ko défier leen ni leen kan ci yéen moo am sañ-sañu taxaw publiquement défendre cette position parce que yéen dafa mel ni autorités yi dañuy bu boowoo seeni conseil mais bu fekkee yéen a joxe conseil yooyu mais taxaw leen assumer ko et puis yan argument ngeen joxe argument yooyu nga xamante ni peut-être bu fekkoon c'est des arguments scientifiques yoo xamante ni Cour suprême def ci taxaw daal di ci sukkandiku daal di kat ñun kan mënuñu autoriser yaa ngi dégg ay néew di ñëw fii di contaminer suñu waajal mais loolu dafa amul moo tax daal vraiment man je trouve cette décision là mais scandaleuse mais vraiment man daal vraiment yéemu naa quoi bu fekkee dañuy waxat rek te yàlla tax mais le fait que ñu ñàkk dëj li nga xam ne moo di nit ci njabootam est-ce que doom njeexital ci ñi nga xam ne ñoom la bokk ak waaw xam nga moom laay wax toujours dafa am li ñuy wax fin de vie maanaam nit koo xamante ni dafa nekk ci diggante dund ak dee ñun suñu wàllu liggéey ñun réanimation ñuy liggéey réanimation dañuy toppatoo loolu te loolu bu amee gis nga li nit ki nga xamante ni day waaj a génn àddina li mu war a dénkaane li ñuy wax mu dénkaane li ñuy wax les dernières volontés li ñuy wax les directives anticipées gis nga loolu dafa am solo trop loolu moo tax ñun nga xamante ni dañuy def li ñuy wax soins palliatifs li ñuy wax ay soins de confort soins d'accompagnement de fin de vie nga xamante ni ñun suñu warugar la ñu permettre leen defal leen li ñuy wax sédation terminale nga xamante ni duñu sukuraat duñu sonn ci sukuraat am na ay médicaments yu ñu leen di defal yoo xam ne dañ leen di nelawal ak médicaments yoo xam ne c'est des médicaments contre la douleur nga xam duñu am benn métti bu ko defee ñu bàyyi noonu ñoom ñu mën a génn àddina noonu en paix mais loolu ñun bala ñu koy mettre en route bala ñu koy def parce que loolu boo ko xasee injecté malade bi
dootul mën a am contact ak famille am ñun même loolu bala ñu koy def ñun dañuy encourager famille bi ni leen ñëw leen kat ngeen waxtaan ak moom mu dénkaane leen dernier dénkaane yi donc loolu da lay wan ni la ñun xam nañu importance bi dénkaane yooyu am parce que nit ki génn loolu sas la boo xamante ni c'est un poids moral boo xam ne c'est très important donc ki ñu fi bàyyi sas la loolu gis nga li mu la sas noonu boo ko deful mais mën na yàq sa àddina bu amee lu ko gàllankoor doo mën a def li ñuy wax processus de deuil maanaam nga dem ba nga xamante ni intégré nga ni nit ki jóge na fi nga accepté ko ainsi de suite te loolu moo tax boobu ba léegi may ñaan suñu mbokk psychiatre ni lay war a sóoli nañ ci wax te man tamit ma lay soññ bu fekkente ni mën nga jël kenn ci suñu collègue psychiatre yi nga interroger ko ci affaire boobu processus de deuil ak yooyu conséquences yooyu muy mën a am ci doomu aadama yi nit ñi nga xam dañoo nekk fi bitim réew daal di sàkku ci ñu fi bàyyi ni leen bu ma génnee àddina nañ ma denc am na yoo xam sax dañuy choisir sax ba wax leen ne béréb sàngam yaa ngi dégg denc ma foofu defal ma lii mais ñooñu mu fi bàyyi mënuñoo def loolu poids boobu di peser seen àdduna nar a yàq seen àdduna loolu man maa ngi lay encourager nga jéem a am ci psychiatre yi koo xamante ni di nga ko interroger mu wax conséquences yooyu di am parce que loolu c'est inhumain mais c'est extraordinaire quoi c'est extraordinaire te beneen bi may terminer Pape Alé mooy man je suis un vrai patriote Sénégal la bëgg Sénégal la xam mais est-ce que yaakaar ngeen ni benn virgule seconde bu fekkonte ni indi néew bu dee ci Covid-19 ak ni ñu koy lijjantee fii indi ko Sénégal mën na indil benn risque bu ndaw sama réew Sénégal man dinaa taxaw ni sonn ci noonu teg ci sama bakkan ni non mais attendez quoi soyons sérieux quoi soyons sérieux léegi nag la balle est dans le camp de nos collègues médecins yi nekk foofu man vraiment seen taxawaay ci mbir mi mais ñaawlu naa ko ba fu ñaawlu mën a jëm te man vraiment am na loo xamante ni ñu doxalee nii man nawloowuma leen loolu xam nga man loolu samay wax du ma ko raayal du ma ko lëb parce que am na foo xam nit bu fa tollee da ngay assumer say responsabilités nga génn taxaw say naataangoo wax nañ loolu dëkk yi ci monde bi yëpp ñoo adapté seeni mesures par rapport ak les connaissances actuelles de la science ñoom ñu taxaw lànk fi ñu lànk soit waxuñu ko mais bu boobaa mais nañ génn setal seen def pourquoi ñuy nangu toog ay autorités administratives autorités consulaires ak yooyu taxaw di mbubboo ñoom seeni conseil ba pare duñ ko dee man de en tout cas man Mansour Diouf man ku ma ko def ma taxaw dindi setal sama der ba mu set wecc publiquement voilà. Mamadou Mansour Diouf maa ngi lay sant di la gërëm jërëjëf. baax na jërëjëf Pape Alé merci beaucoup. Dakar Matin. Dakar Matin. ñi ngeek maître Assane Dioma Ndiaye moom bokkoon na ci avocat yi nga xam ne collectif pour le rapatriement des défunts yi nekk étranger jëloon nañ leen démb cour suprême dogal ne fi mu nekk nii mënuñu nangu benn corps mu dugg fi ñu denc leen ci dogal boobu est-ce que yow ànd nga ci ak ban jàngat nga ci def. waaw li ma ci njëkk a wax Pape mooy bi may commencé dama wax cour bi ne ko nag procédure bi ñu utiliser procédure bu révolutionnaire la. parce que Cour suprême loi organique am daf ko may situation de fait wala mesure wala décision bu autorité morale de droit public jël te d'abord décision boobu mu ànd ak urgence maanaam la muy gàllankoor mu doon situation bu urgente ñaareel loolu situation boobu moo xam décision la moo xam situation de fait la dafa porter atteinte à li ñuy wax une liberté fondamentale wala un droit fondamental ñetteel bi nag mooy décision boobu non seulement day porter atteinte ak benn droit fondamental mais dafa manifestement illégal mooy urgence d'abord décision bi di porter atteinte à un droit fondamental ba pare décision bi manifestement illégal ñetti situation yi yëpp amoon na ci dossier démb bi ma ne ko nag tey Cour suprême am na occasion li ñuy wax ay conseil d'État en France ne def na ay injonction gouvernement France ci confinement bi yéen tam ngeen waree ne ñun état de droit bi tëddul ba léegi mu ngi taxaw naam ñu ngi ci état d'urgence mais nag état d'urgence mayewul ngay gàllankoor loo xam ne mënoo ko justifier par un état légitime wala un moyen légitime
ma ne ko su fekkee ne état bi nekk fii indil nañu preuve scientifique wala avis médical buy wane ne kooru sénégalais bu faatoo bitim réew ñu utiliser protocole funéraire bi nga xam ne moom la pompe funèbre yi laal def ci liñ ci war yëpp désinfecté corps bi dugal ko ci li ñuy wax couche hermétiquement fermée jël produit phytosanitaire def ko dugal ko ci cercueil dugal ko ci linceul yi ñu war a def yëpp indi ko Croix-Rouge ak service d'hygiène jël ko yóbbu ko famille bi duñ ko manipuler bu fekkee indil nañu preuve ne malgré toutes ces précautions mun na indi loraange ci population Sénégal ñun ñu wax suñuy client bàyyi leen seen prétention mais bu fekkee nag état du Sénégal mënut a indi preuve scientifique ni ma ko waxee ne corps yooyu dafa mun a contaminer il faut nga protéger sauvegarder droits fondamentaux yi mais li ñu jaaxal mooy cour bi ginnaaw nangul nañu li ñu wax yëpp mu ne nag li ko ci xaw a jaaxal dafa am benn discussion wala ay avis divergent ci ndax corps boobu mun na wàllaate wala munta bañ a wàllaate mu ne kon cour bi day jàpp ne y a un risque probable mu ne y a un risque li ñuy wax risque plausible ci loolu lay jàppe ne atteinte boobu légitime na donc mu àtte ci kaw li ñuy wax motivation hypothétique motivation dubitative te même cour suprême boobu boo yóbboo décision yu juridiction yu ndaw yi àtte laal ko ci motivation bu hypothétique wala dubitative cour suprême day censurer décision boobu donc cour suprême boobu nga xam ne moo war a réguler suñu droit tey mooy promouvoir li ñuy wax ay décision yoo xam ne ci incertitude ci virtualité lañ ko teg donc tey cour suprême mu Sénégal nangu na ne mun nañ violer droit fondamental teg ko rek ci lu virtuel loo xam ne wóorul ndax mun na am wala munta am loolu nag muy doon loo xam ne vraiment ñi nga xam ne ñu ngi xeex pour état de droit ñi nga xam ne dañuy xeex pour ñu am justice forte ñi nga xam ne jàpp nañ ne lu état d'urgence am na loo xam ne minimum de contrôle munta ñàkk defe naa démb am nañ lu leen naqari trop parce que bu fekkoon décision bi tegu na ci yoon defe naa ñun ñëpp ay sénégalais lañ muy avocat yi sénégalais yi nga xam ne seen ñooñ ñoo faatu mun nañ ci ànd noot seen xol mais tey nga xañ leen loo xam ne munoo ko teg ci li ñuy wax proportionnalité wala ci décision scientifique wala recommandation OMS wala dara defe naa loolu moo indi naqar bi tey ba ñu jàpp ne démb daal mun nañ ko tuddee ne c'est un jour noir pour justice sénégalaise c'est un jour noir pour li ñuy wax droits fondamentaux yi. mais amatul beneen pexe fi mu nekk nii ci foofu rek ngeen mënoon a yem. non xam nga li ñu def démb procédure de référé liberté fondamentale lañ koy tuddee. loolu benn avancée la boo xam ne amul woon Sénégal bu njëkk boo fekkee dafa am li ñuy wax acte administratif buy porter grief liñ la mayoon rek mooy amoo procédure urgente boo mën a utiliser da ngay def recours pour excès de pouvoir pour jéem ko annuler mais dañu gisoon ne recours boobu boo ko defee mun na durer 6 mois 1 an balaa ñuy àtte dina fekk effet bi nga xam ne yow moom nga doon bañ mu produire parce que décision bi dañ koy exécuter léegi en 2017 ñu yokk ci loi organique cour suprême ne léegi naam recours pour excès de pouvoir bi li ñuy wax recours en annulation des actes administratifs ba léegi am na mais mayaat nañ beneen possibilité ñi nga xam ne ñoo jàpp ne décision administrative bi mun na leen a lor mooy procédure de référé bi maanaam balaa ngay def recours en annulation bi mun nga njëkk a dem ci juge administratif bi ne ko comme urgence dafa am te décision bi sama néew mënut a toog 1 mois mënut a toog 15 jours parce que néew la fam nekk damay fay par weer ci morgue bañ ko def damay fay te jullit la nit bu faatoo war nañ ko denc ci waxtu yi gën a néew urgence boobu moo tax ma ñëw ci yow ne la nag comme urgence am na te mesure bi dafa manifestement illégale te amul dara lu ko mën a justifier proportionnel boo xam ne mun nañ ma ko xañ maa ngi lay ñaan nga ordonné man sama droit bi mu jëmmal ko loolu mooy li ñu def démb mais bu loolu weesoo am nañ li ñuy wax ba léegi recours en annulation maanaam arrêté bi nga xam ne mënuñu ko tuddee arrêté sax parce que li ci doy waar mooy ministre des affaires étrangères dafa def conférence de presse ne jox naa ay instruction ambassadeurs yi consulat yi bu kenn joxee ci li ñuy wax passeport funéraire ministre de la santé génne communiqué 37 wax ak ñaata nit ñoo faatu ñaata nit feebar ñaata nit ñoo géey dugalaale ci suuf ne nag léegi nag waratuñu indi benn doomu Sénégal bu faatoo bitim réew indi ko Sénégal ñaari acte yooyu moo am te xam nga décision administrative bu doonee lu jóge ci président décret lay doon lu jóge ci ministre arrêté lay doon
tey amul benn arrêté wala décret boo xam ne jël nañ ko boo xam ne war nga ko mën a attaquer sax conférence de presse la ñu def benn communiqué yi mooy communiqué journalier li ñuy def consulat yi tënku ci loolu nag ne kenn mënatul a rapatrier première illégalité tey boo demoon cour suprême sax pour annuler lu décision bi ay communiqué ngay yóbbu ay conférence de presse donc wane situation bi ñu nekk tey nga xam ne dañu état bi dañ ko désagrégé maanaam li ñuy wax dañ ko déstructuré ba nga xam ne tey amatul sax benn norme boo xam ne nit ñi mun nañ ci ànd parce que bu doon arrêté da ngay tëb rek yóbbu ko cour suprême demander annulation bi bu doon décret itam da nga koy yóbbu pour excès de pouvoir mais tey xam nga loolu mun na am benn moyen bu ñu yóbbu ëllëg au fond pour annulation mais doo ko sukkandiku sax ci acte administratif ñaareel bi nag mooy li ñuy wax juridiction internationale yi CEDEAO mu ngi fi bu fekkee dañu violer sa droit fondamental mun nga ci dem am na aussi ñuy wax comité yi nekk Nations Unies yi nga xam ne convention bu ñu indi ak pacte international sur les droits civils et politiques bu fekkee violé nañ ko mun nga leen a saisir laaj leen de façon urgente ñu def injonction Sénégal donc ñu ngi réfléchir ci ay procédures yoo xam ne tey mun nañ ko teg sur place mais li ñu jàpp rek mooy am na loo xam ne war nañ koy mun a régler suñu biir parce que rôle justice du xeex léegi bu fekkee da nga def erreur d'appréciation ñun jàpp nañ ne état du Sénégal dafa def erreur d'appréciation ndax ba muy jël mesure bi ci conférence de presse ministre bi dafa ne sukkandiku na ko ci recommandation organisation mondiale de la santé sukkandiku na ko ci leneen naam aussi wax na leen sukkandiku na ci comité de gestion épidémie bi nekk Sénégal wax na loolu mais daf ci yokk loo xam ne amul OMS tey waxul te loolu suñ code de l'hygiène dafa ne pour nga tere mesure ci frontières yi comme ne benn néew du ñëwati loo xam ne xëy na dafay laal yeneen dëkk loolu ci recommandation organisation mondiale de la santé rek nga ko mun a teg te loolu amul ci lii donc pour wane ne tey illégalité manifeste moo am ñu jàppoon nag ne suñu biir erreur manifeste d'appréciation boobu parce que même bu ko comité national de lutte contre épidémie wala comité bi ñu teg nga xam ne mooy digal def ay recommandation moo ko jël tey tegu ko ci avis scientifique indil nañ ko ay avis experts yoo xam ne ñëpp wax nañ ne ni mu amee protocole thérapeutique muy chloroquine wala azithromycine am na protocole funéraire parce que doomu aadama li Karl Marx doon wax naan l'humanité ne se pose que les questions qu'elle sait résoudre biñ demee ba xam ne feebar bi ñëw na dañoo indi protocole thérapeutique biñ demee ba xam ne nit ñi dina am ay faatu dañoo indi protocole funéraire wax ne ku gaañu nii lañ la war a defare nii lañ la war a defare ba doo lor kenn te loolu nag doomu Sénégal bi gaañoo Sénégal ak doomu Sénégal bi gaañoo bitim réew ñoo yem benn protocole bi bu fekkee ne doomu Sénégal bi gaañoo bitim réew day wàllaate doomu Sénégal bi gaañoo Sénégal day wàllaate donc lu tax ñu mun a permettre ki faatoo Sénégal ay ñoñam mun koo denc fañ ko buggee def rit yi nga xam ne wala li nga xam ne seen diina moom la leen may ba ëllëg ñu mun a am droit au recueillement am sépulture digne méngoo ak sa religion te kele nag mënuñu koo jox donc mu wane benn discrimination boo xam ne loolu rek waxoon nañu juge bi ne war na mun a tax nga lii requête bi nga nangu ko parce que droit du discriminer bu ko état mu ne aussi juge mënu ko ñaareel bi aussi booy sacrifier droit na nga ko teg ci protection intérêt bu ko jar mais ci une virtualité une hypothèse mënoo tax nga nasaxal droit fondamental donc tey Pape muy mbir moo xam ne jàpp naa ne indi na daal loo xam ne xëy na dina yóbbu mbir mi foo xam ne mënoon na fa bañ a egg ñu régler ko suñu biir ndax dañu nekk ci jamono joo xam ne man li ma jàpp dañu war a fexe ba sérénité ñëwaat une nation soudée xeex bi ñoo ko bokk ñëpp tiirandoo ci benn objectif mais tey ñu ngi jaxase sénégalais yi di indi benn barrière entre sénégalais yi nekk fii ak diaspora di indi benn barrière wala discrimination entre ñi faatoo bitim réew ak ñi faatoo Sénégal te loo xam ne même bu guerre amee sax li ñuy wax corridor humanitaire day am pont aérien humanitaire day am loo xam ne laajuñu dara loo xam ne waxta mun a am lu ñu laaj rek dañu indi preuve yoo xam ne état mun na ko teg te du indi loraange loolu jàppoon nañ ne war nañ ko mën a régler biir Sénégal. maître maa ngi lay sant di la gërëm jërëjëf. jërëjëf Papa. Dakar Matin.